yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ci yoon yu président Macky Sall daje woon ak El Hadji Assane Gueye bu RFM yoon woowee yéenekaay yu bari yu xëyandool xëy nañu ca jaar ku ca nekk ak fa nga ca taxaw ñu njëkk a taxaw ci l'Observateur mi bind ci xëtam bu njëkk ne Macky mi ngi dialogue ci RFM loxo bi mu tàllal ñi séq réew mi ngir ñu toog waxtaan ak la mu ci waxaat keroog ni ko journal bi jàngatee moo di sens bu muy may ñenn ñi ngir ñu mën a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm ñu dem ci la Sénégal fekkaat fa waxtaan wa li mu bind moo di Macky Sall tegaat na lu nekk fa mu war a nekk amnistie bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall Ousmane Sonko ki jafe-jafem ci wàllu yoon déclaration candidature bi Idrissa Seck ci élection présidentielle 2024 yi dialogue politique bi mu woote moom président Macky Sall ak coow li jëm ci troisième candidature bi ponk bu ca nekk la ci président Macky Sall tontu El Hadji Assane Gueye la Sénégal indil nañu ko léegi ko nañu Macky Sall àdduna ci dossier yi tànge te wóoyu ci benn wër wagaaju ci lenn li ñu ne dafa am ñuy dox tànki jàmm di médiation diggam ak Ousmane Sonko Macky Sall nee na bu dee am na it moom yëgu ko ñi ñu jàpp ci réew mi tey leen ci kaso yi te am ñenn ñu leen tuddee ay détenus politique président Macky Sall nee na détenu politique amul ci réew mi moom réew mi di Macky Sall Sud Quotidien nee na fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi waxul lu leerit ba tey ci mbiri troisième candidature bi moom président Macky Sall nee na opposition bi seen jàmm mooy ñu ñëw ci waxtaan yu ma woote lu ko mooy ñu bari ci ñoom seenu bokk ci élection yi dana tax suuf journal li Quotidien xëy ci xëtamu njëkk kàddu président Macky Sall yi mu wax ni opposition bi seen intérêt mooy ñu ñëw wuy sama ci dialogue bi nee na suñu ñëwul loolee li muy tekki mooy waxtaan ñoru leen waxtaan yu président Macky Sall def ak El Hadji Assane Gueye keroog bésub Korité Direct News ñu mu ko tudde mooy xutba bu Macky Sall nee na moom du kuy bàkk waaye li mu liggéey ci réew mi soxlawul muy wax naan romb nañu ko fi jiitu ndax ay réalisation ci Sénégal xool gis la ca waxtaan wa it moom jiit réew mi yéen a kaay bi nee nañu ñëwaat na ci juróom-ñett téeméeri milliards yi état bi génnee ngir jàppee ko ci njëgi ba mu gën a oyof ci askan wi mu di subvention prix lu jëm ci àndam diggam ak Idrissa Seck Direct News nee nañu ponk boobee li ca président Macky Sall wax moo di Idrissa Seck dafa teg jéego buy dakkalub ànd ba enquête dina kay nee nañu dakk na bu doon ab sëy la ñu ne seeni borom tàggoo nañu ci jàmm divorce à l'amiable source soit bind ne sëy ba tas na ba ñu remboursé may gu njëkk ga ngir Idrissa Seck mën a jot ci baat bi muy ñaan yéen a kaay bi gis na ne faaw moom Idrissa Seck dafay delloo Macky Sall tey ci suba conseil économique social ak environnemental gi mu ko joxoon ñaari ministre yi partem bi am ci gouvernement bi mu di Yankhoba Diattara ak Ali Saleh Diop ñoom it dañuy génn ci gouvernement bi réew mi quotidien nañu Idrissa Seck ak Macky Sall tàggoo nañu te xaddamul tiga tojul génnuk Idrissa Seck ci langoog Macky Sall gi l'Observateur gis na ca ñaar benn moo di Idrissa Seck gagné na ci waaye perte na ci ak lu ci mën di xew Sud Quotidien moom gis na ne poñse mburoog soow bi Idrissa Seck tuur na ko Vox Populi nañu Idi génn na ci pouvoir bi ba noppi solaat mbubum chef de l'opposition nekk rek ba muy conférence de presse wax na ne bi Sénégalais yi mujjee woote ba fal Macky Sall moo toppoon ci Macky Sall kon moom Idrissa Seck mooy chef de l'opposition du lu ñuy laam-laame ba keroog nag ay élection di amaat ci réew mi ñuy gisaat keneen ko ko rob journal Bës Bi Le Jour nañu fi ñu tollu tembe amatul lu ñuy laam-laame ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck lëngoo ba dakk na Idrissa Seck neen bu xëyee tey ji ci altine ji dana joxe ab démission ca conseil économique social ak environnemental président Macky Sall wax keroog ci RFM ne Idrissa Seck ginnaaw nee na candidat la fas yéene doon ci élection présidentielle yu 2024 yi nee naa ko na dem toppatoo ji candidature am Sitor Ndour xëy na tontu ay bañam ci l'Observateur ubbil yéenekaay bi moom Sitor Ndour ginnaaw bi ñu ko tuumalee viol ci mbindaanam jàppoon ko tëye woon ko ci kaso bi atte ko bàyyi ko mu dem ndax ñàkk ay firnde yu wér péng ci liñ ko doon tuumal Sitor Ndour nee na néew doole moo ko tax a dem kaso waaye bu amoon doole ji Ousmane Sonko am kon du dem kaso nee na ba mu demee kaso moom Sitor Ndour crise cardiaque dafa ñaari